non bandiraɓe hettotoɓe e yeɓoɓe ayewuji kabrirɗe jeeyaɓe e leydi Sénégal ha tengti e jeeyaɓe département de Matam wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi meɗen ko dental yimɓe ardinoɓe liste uji cawdiɗi e sumgoji woteji diwanuji ɗi bannoɗen e mois de janvier ɓennuɗo e nder département de Matam ko kamɓe ɓeɗon hilifaɓe tuganma hoore fonde ha ogo yimɓe mabɓe nanɗo caggal nde ɓe jewtidi ko juuti wonde eɓe poti hawrude ɓe jewtide ɓe ƴeewa ko nafata diwan Matam e ko ɓamtata ɓesgu Matam naaɓe e ko ɓamtata leydi Sénégal e nder ɗum ɗon noon ɓe darni dental mabɓe on majjani wonnoɓe listuji cawɗi ɗi fof ko ɓesgu yaadiɓe mawɗo leydi meɗen président Macky Sall kono diwan o jogira to banggue politique to men e banggueji goɗɗi yiyama addani yimɓe ɓe sibu wonde sumgoji diwan goto fof ƴetti feere hoore muɗum nde sumgoji ɗi mbaɗi ha gasi e diwan Matam Abdoul Aziz Touré siftini ɗum joni joni e tubankore ɗo temedere neɗɗo yanoɓe wotoyde département de Matam fof hen 52 gotani ko liste uji ɓe yimɓen jooɗiɗoɓe e woote noon e politique ɗum famɗani temedere neɗɗo fof 52 baɗowo politique fof yi ɗum dañde ko ɗum addi nde sumgoji ɗi gasi mawɗo leydi meɗen kanko woni mawɗo kadi coalition Benno Bokk Yakar e yaadiɓe makko ɓe o waɗi nelaɓe makko e 56 département leydi Sénégal yo jaa mbaɗa feere ha ɓesgu makko renta famodira ko ɗum waɗi diwan Matam to ministre de l'urbanisme kalfinaɗo koɗorɗe Abdoulaye Seydou Sow nela toon o yidiri e waɗoɓe politique diwan o wonɓe ɗo o joddimo e mumen o holli wonde mawɗo leydi ndi yiɗi ko yo yimɓe kawru ha tengti noon ko faya ko sumgo hol joɗontoɓe ɓesgu leydi Sénégal to suudu sarɗiji leydi Sénégal hono député ji e nder ɗum ɗon noon wonɓe ɗo ɓe fof kawri ene jaada e mawɗo leydi ndi e noddadu muɗum sumgoji paɗɗi kam fof eɓe ndenda eɓe gotana coalition Benno Bokk Yakar taw ala caru heddi noon eɓe jiiɗi diwan o ɓeydo ligguede eɓe jiiɗi koɓe gone dow mum ko ɓeyde teskede eɓe jiiɗi haqqe mabɓe e teddule ɓesguji diwan o yalta e nder ɗum ɗon ɓe jindiri e kilifa politique mawɗo e diwan meɗen he maître Malick Sall kalfinaɗo e nder gouvernement meɗen ko fewti e sariya leydi Sénégal ɓe jewtide makko ɓe pamodire makko e gueɗe kewɗe wonde eɓe jaada e makko e nder darde e nder erago ngo mawɗo leydi ndi waɗi mbale enen fof eɗen gona gotum e woteji payaɗo ɗi e nder ɗum ɗon eɗen kolla bandiraɓe meɗen wonɓe e nder département de Matam e kala ɗo ɓe goni e nder leydi Sénégal e kala ɗo ɓe goni e caggal leydi Sénégal yoɓe gandu hande o kala joguinoɗo liste parallèle e nder département de Matam ha tengti e wonɓe ɗo ɓe ƴetti pellital yaadude e mawɗo leydi ndi tawɓe jaadi e ngal ɗon gollal e ndeɗon darde koye maître Malick Sall garde des Sceaux ministre de la justice koye dow ɗum ɗon bandiraɓe nanodiri koye dow ɗum ɗon ɓe noddata ɓesgu département de Matam naɓe fof yo daro gona haɓɓere wotere mbale sumgoji paɗɗi eɗen dokka pol ngu yaajngu mawngu e liste uji coalition Benno Bokk Yakar e nder leydi Sénégal e nder diaspora he no fotirno Allah jarama on jarama comme mbokk yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu honorable ci présentation yi mu jot a def
ak monsieur Touré li nga xam ni jot na ko jàllale. ma ñëw rek ci wolof comme ça mu permettre aussi suñu mbokk yi ñu mën a comprendre la nga xam ne tënk nañ ko fi ci département bu Matam dafa nekk base politique ba nga xam ni bu président de la République te ñu bari sopp ko ci liggéeyam ci taxawaayam tax na élection yu jàll yu bari président de la République daanaka moo fa am ndam ci élection yi passé am nag la nga xam ni xew na fa ci wàllum coordination bi ñi nga xam ne ñoo jiite ci njabootu président bi di coordonné am la nga xam ne xaw na ŋàkk tuuti ci seen doxalin mu taxoon mu juróon ci njabootu président ba léegi ñi créé liste ay liste parallèle ñu leen di woowee liste complémentaire liste parallèle yooyu bi ñu demee ci élection yi ñu wees 31 juillet 2022 bi passé wane na ni 2021 du moins wane na ni 31 janvier wane na ni que bari na ña nga xam ni mu ngi ànd ak responsable yi fi toog parce que lu tolloog 42% am nañ ko ci foofu ci ña nga xam ne ñoo demoon ci liste parallèle yi loolu nag tax yooyu leader à travers honorable député monsieur Deme mi toog ñu fexe teg benn kuréel ba nga xam ni benn cadre de réflexion ba nga xam ni day indiwaat doxalin bu baax wala bu gën a ñoŋ pour dimbali pour gën a mën a dimbali président de la République ci département de Matam waaye tamit ci Fouta gi ci au niveau national. ci loolu bi vote jàllee am na ka nga xam ne président de la République yónni woon na ko mu ñëw fa muy ministre de l'urbanisme mu tàmbali woon waxtaan yi pour fexe jubóole njabootu président de la République parce que ñi demoon ci liste Benno Bokk Yaakaar ak ñi demoon liste parallèle yëpp la sa gën a bari njabootu président lañ bokk mu fexe woon nag ci ay taxawaayam ci ay waxtaan yu bari yu am mu fexe ba waxtaan ak cadre bi pour ñu xool nan la njaboot gi delloo ci président de la République ci gannaaw loolu cadre bi tamit ci taxawaayam parce que ñi nekk ci cadre bi ñëpp ay responsable politique la mais ku ne ci ñoom leader politique nga ku ne ci ñoom tête de liste nga ci élection yi passé te wane nañu ñi nga xam am ci communes yi nga xam ne demoon nañ ko ci élection yi locales yi am na ci ñaari communes yi nga xam ne daanaka kii bi moo ko gagné mais aussi ya nga xam ne gagné wuñ ko ñi demoon liste parallèle am nañ ci forte représentation moo tax nag cadre bi ci ginnaaw monsieur le ministre garde des Sceaux ministre de la justice maître Malick Sall cadre mais dina nekk ci ginnaawam gannaaw ba ñu waxtaan ak moom ci ay jotaay yu bari pour wane ni tey pare nañ pour ànd liggéey ak coalition yi fi nekk ci ginnaaw président de la République pour fexe ba wote yii di ñëw incha allah fexe ba président de la République may ko ndam lu yaatu ci département bu Matam waaye tamit may ko ndam lu yaatu ci au niveau national muy ci réew mi yëpp ñu mën ko ci jàppale. cadre bi nag mu ngi boot ci ginnaaw ministre de la justice maître Malick Sall ñu mën ko tënk loolu la leader yi nga xam ni bokk nañ ci cadre bi demoon liste parallèle loolu lañ fi tënk jërë ngeen jëf maa ngi leen di jaajëfal bu baax.